salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax rawatina yéen ñi nga xamante ni si yéen ay suivre seen bii di WW ñu am mbégte ak contentement ci seqaat ak yéen li nga xamante ni si mooy jotaay bi di yeggal rek sunu cours yi daan def ci WhatsApp islamique bi tan defoon première partie bi tey ñu fas yéene def li nga xamante ni si mooy deuxième partie bi képp koo xamante ni si amagoo ko boo ko bëggee am da ngay dem nga def Google Chrome nga def www.ndoxmi.com moo nekk nii ñu def fii en même temps tamit moo nekkaat nii nga gis ni léegi nag am na luñ ci jotoon a jël toujours niñ koy defee xool partie yi nga xamante ne si dafay amal nit ñi important ñu jël ko xool yi nga xamante ne si dina leen amal njëriñ ñu wan leen ko wan naan leen koy defee ak yooyu noonu comme ni ni def ci logiciel yi cours yi yëpp incha allah tey nag WhatsApp islamique moo nekk thème bi moo nekk li nga xamante ni si moom lañ war a jël cours incha allah logiciel yi yëpp neen si ñëwaat ak yeneen application yi ak yeneen yi nga xamante ni suñu xaayam loolu da koy def comme lu mel ne Instagram beeg application yu bëri boo duggee fi di nga ko gis comme ni ngay mënee télécharger statut ci sa WhatsApp islamique nii te doo wut application noonu ngay mën a télécharger ay vidéo ak ay image yëpp ci Instagram te doo wut application kon dañuy àggale rek li nga xamante ni si mooy suñu cours dugg fii nga xamante ni si mooy confidentialité bu duggee incha allah lii lan fi fekk gis nga fii dañuy dugg fii gis nga logo bi mel ne genre nit moom ngay dugg parce que xam naa bu ñu liiree rek day xaw a kii bu koy def noonu moo gën a leer boo fi duggee incha allah gis nga fii gis nga am na yun activé am na yun activé wu mais comme ni leen ko waxee dañ leen tànnal yi nga xamante ni si moo ci ëpp solo ñu wan leen ko gis nga application boo koy doog a utiliser gis nga yii yëpp moo la koy activé fi mu toll nii ñun amul benn boo xamante ni si ñoo ko activé bii dañ ko liggéeyaale comme noonu nga xamante ni si boo ñëwee même boo xamul dara sax yii yëpp moo la koy activé léegi bii mu activé pour lan lay jëriñ bii nga gis mu njëkkaa activé nii mooy pour boo ko désactivé mu dañ pour buñ la envoyé message supprimer ko du deñ ci yow ku la envoyé message supprimer ko du deñ ci yow gis nga ko moom moo nekk noonu bi ci topp tamit da ngay gis ni application moom moo koy activé boppam dañ kaa liggéey noonu nga xamante ni si boo ñëwee da nga koy fekk ñu activé ko moom tamit dafa bokk ci am njëriñ gis nga bépp boo gis ñu activé la ko rek dafa am njëriñ mais bu la neexee tam mën nga ko désactiver tey jii bu fekkee WhatsApp islamique bi mën nga boo envoyé message nit ki xam nga bu fekkee yeneen WhatsApp yi la boo toogee ay waxtu nii rek wala benn waxtu sax wala nga toog tuuti ay minutes rek doo toog mën a supprimer mais bu fekkee WhatsApp islamique bi ak am na yeneen WhatsApp yu ko man mais comme que bii la ñuy jàngal mën nga toog lu tolloo 3 mois te WhatsApp bi te message bi nga envoyé nit ki saa yoo ko bëggee supprimer rek da nga koy supprimer waaw kon loolu bokk na ci njariñ léegi bi ci toppaat mooy bii xam naa application bi dañ ko bindee anglais moo tax bu nii def nii rek di leen ko genre liyaar xaw ma moom mooy gën a yomb moo gën a yomb que ñu nekk di kii ak yooyu noonu léegi fii nii gis nga fii ñu defal la fi stat lii pour boo ko activé koo lire statut du ko xam mais comme yow mi nga xamante ni si yow yaa siiw bu la neexee bu fekkee daf la neex nga bëgg a lire statut jàmbur te du ko xam mën nga ko def nii en même temps tamit mën nga bu fekkee kenn de nit nga bëgg a lire statut moom du ko xam mën nga dem ci contact am xam naa boobu tamit dinañ ko def cours comme fii moom yi ngay activé yëpp tout le monde ñëpp a si yem mais bu la neexee par kenn mën nga ko def kenn kooku bëgg a def rek nga def ko kon fii pour boo lire statut nit ki du ko xam mais bii da ngay gis ni ñun activé wuñ ko dañ ko fekk ñu activé ko bii tamit mooy nit ki bu statut supprimer statut bi du denc ci yow waaw du denc ci yow moom tamit da ngay fekk ñu activé la ko nga xamante ni si képp ko xasa statut rek bu ko supprimer wul yëpp yow moom da nga koy am
kon bii mooy ñaar yi ñoom ñoo nekk pour statut benn bi mooy pour nga lire statut nit ki te du ko xam beneen bi ci des mooy buñ ko supprimer du denc ci yow. ñu pare foofu di kaat comme nin ko defee rek yéen yi nga xamante ne si moom moo am solo fii tamit mooy pour say contact tey bu fekkee da nga bëgg a def ñëpp nga xamante ne si boo liiree seen message duñ ko xam, boo liiree seen statut duñ ko xam, fii ngay ñëw. seconde bi moom WhatsApp GB ban koy jàngal sax doon nañ leen wax kenn du ko laal, mën nga activer yëpp ba mu des seconde moom boo ko activer rek mooy def sa message di yéex ak yooyu noonu nga jàpp ne wàllum connexion la fekk lii nga activer la. moo tax moom toujours boo ñëwee mën nga activer yi yëpp, mais seconde bu ko laal. bii bu ci nekk nag dafa am lu muy jariñ, parce que da ngay gis message boo ko envoyé bu fekkee vocal da ngay gis am na ñaari train yu lay defal signaler la nit kaa ngi connecté. bu fekkee connecté mu def benn bu blanc, bu fekkee mi ngi connecté mu def ñaari blanc, bu fekkee dugg na ci sa biir WhatsApp mu defal la xamu bula la koy def, ñëpp bokkule woon couleur, mais comme genre couleur bi moom la ëpp lu mu koy def bu fekkee WhatsApp bi ni muy ñëwee noonu. bu fekkee liir na ko mu doog laa defal vocal bi couleur bu mel nii. kon yooyu yëpp gis nga benn bu ci nekk ak la muy jëriñ, mais boo activé yëpp rek di nga ko mën a nëbb yooyu yëpp, parce que da ngay gis yenn saa yi nit ki mu dugg sa WhatsApp mu signal la ko mu liir sa message te doo xam ne liir na ko. kon loolu moo koy waral, mais boo activé yëpp bu liiree message am moom du ko xam. waaw bu fekkee da nga activé yëpp, mais bu activé wul yëpp mën na signaler yenn, mais seconde bi moom bu ko kenn laal. fii tamit pour groupe la. groupe bi tamit comme li leen waxoon noonu rek, boo bëggee lire message buñ supprimer du denc yow, yooyu yëpp yi ngay activé ba mu des seconde rek. waaw daanaka moo contact yi ñoom ñooy am. bu fekkee tamit yenn yi nga bëgg a activé nga activé yenn, bu fekkee tout nga bëgg a activé nga activé tout. comme waaw xam naa yooyu ak code bi tam xam naa dina leen amal njëriñ. képp ku bëgg code sa WhatsApp ba nga xamante ni si képp ku si dugg da koy laaj code nga xamante ni si du jar ngay wut code yi nii côté application ak affaire yooyu noonu, fii rek ngay ñëw code boo ci bëgg a def. bu fekkee da nga ko bëgg a def ay comme chiffres yi nga def ko bu fekkee bii tamit nga bëgg a def nga def ko yëpp nga fi gis nga yii mu lay defal noir. sama fond bi ni ma ko defee noir moom moo tax te couleur yi changé wu ma ko. gis nga bind bi dafa nekk noir, boo amul seetlu dëgg doo ko gis, te changé wu ma couleur loola waral moo mel ni lii. comme kuy dugg ak yooyu noonu da koy laaj ay question yow yaay xam say question ak réponse nga xamante ni si képp kuy dugg question la koy laaj, bu ko répondre rek du dugg. fii tamit pour boo si bëggee def sa photo yooyu noonu. waaw kon xaaral ma pose ko indil leen fond blanc pour mu leer. yi ñu leen doon wax yëpp ñoom ñoo nekk nii, xam naa fond bi mooy gën a leer. yi ñu leen doon wax yëpp moo nekk nii. statut groupe bi yëpp leeroon na. léegi fii la nekkoon yi ñu leen doon expliqué moo nekk nii. tey boo bëggee def sa code 4 chiffres nag la mën a doon, mi ngi nii 4 chiffres tombe yi mu la defal 4 chiffres la mën a doon. bu fekkee code rëdd bi nga si bëgg a def mi ngi nii, mën nga def sa code def code bi fi mu toll mi ngi si. boo ko bëggee di désactiver nga ñëw fii désactiver code bi. fii pour ay photo yooyu la, photo boo si bëgg def par défaut choisir une photo. boo bëggee choisir benn photo nga dugg foofu choisir. léegi kon fii nii jàpp naa ne yi fi amoon solo jar fee leeral naan ko. yi nga xamante ni si moom moo am solo ñu si yéen yoo xamante ni si nag daanaka taxukaay kii. léegi kon bu ñu jógee confidentialité boobu wala
buñ jógee confidentialité boobu fii moom wàllum thème la ay couleur ak yooyu mais daanaka comme que lii nekkut français te ñu bëree bëri français moom lañ xam boo fi duggee mën na la gën a réeral ba nga yàq lu bari mais incha allah boo ñëwee fii bu fekkee wàllum couleur nga bëgg a changer boo ñëwee couleur bi xaaral boo ñëwee fii nii nga xamante ni si WhatsApp bi moom la lay wan carrément tey bu fekkee sa fond bi nekk ci kaw WhatsApp bi moom nga bëgg a changer comme gis nga couleur yi mu lay defal balaa lii yii nii yëpp bu la ci neex man nga ko changer bu la ci neex te boo duggee waaw yow comme yi bu la ci neex man nga ko changer mais bu fekkee fii li muy changer mooy comme tey da ngay gis ñoo xam ne WhatsApp GB bi lañu yor changer kii ba muy nuroog teemu iPhone kon boo ñëwee fii ngay bës def iOS boo ko defee moom moo koy def teem boobu boo duggee ci wàllum couleur yi boo bëggee changer couleur bu ku ci nekk ak waaw bon yeneen bàyyi xel ci suuf gis nga comme tey noonu la gën a yomb couleur boo changé tey boo ne nii nga changé nga gis fenn sa changé nga xool couleur boobu neexu la mën nga duggaat fa nga defee woon fa nga ko defee woon nga changé gis nga caméra bi changé na kon fii nii moom mooy gën a yomb ka nga xamante ni si ku mën lire ku mënul lire yëpp di ko mën a changé sa bopp léegi ñu génn fii gis nga fii pour bala ngaa dugg ci contact bi message yim lay kii ak turam ak yooyu yëpp moom mooy nekk nii pour yokk a wàññi bu fekkee koo xamante ni si dafa bëgg yokk contact yi ba nga xamante ni seen tur dafay leer nañ xam naa yooyu moom mag ñi lay gën a arrangé mi ngi nii fii nga koy yokkee fii nga koy wàññi boobu tamit dina leen arrangé fii pour changer texte la mais wàllum couleur yi yëpp moom daanaka jërut mooy pilis bi nekk ci fii nii booy doogu dugg ci WhatsApp bi nga xam ne ci la contact yi fi ngay changer thème ak yooyu nekk moo nekk nii moom tamit ay couleur am boo ko bëggee changer sa statut sa story fi mu toll nii fii mooy sa statut moom tamit ay couleur am boo ko bëggee changer nga dikkaat fii moo yor wàllu message yeeg yooyu boo duggee ci contact bi gis nga tey sa contact bu nekkee en ligne boo ko bëggee woo appel vidéo yi yëpp seeni couleur moo nekk nii benn bu ci nekk couleur am mi ngi fii boo ci laal rek boo ci laal changer couleur bi da nga gis moom dana changer même boo mënta lii da nga gis moom dana changer bu changer nag nga xam ne bii moo changer nga xool couleur bi la neex na nga def ko si gis nga fi mu toll nii fi ma laal nii gis nga fond bi nekkoon fii yëpp a changé nekk rouge def ko bleu voilà boo ci laal rek da ngay gis mu changé gis nga kii bi nekk ci suufam nekk na rouge kon daanaka yii moom jarul nekk fii di guddal ak yii boo kiyee rek di nga comprendre quoi daanaka jëru fee nekk di guddal ak mu def ko noir
parce que bind blanc bi gis nga boo ko defee vert rek du leer. noir bi ma ko def mooy tan foofu tamit daanaka yomb naa xam. fii mooy pour message sa message yi gis nga yii benn bu ne da koy changé. gis nga bind bi nekk fii tur bi comme message bu la nit envoyé message nga tapé message am di ko tontuwaat gis nga moom moo nekk nii xamante ni si bind bi yëpp da koy changé benn bu ci nekk boo laalee ak bu ko supprimer gis nga signalé bi mu la koy signalé ni la supprimer na ko yooyu yëpp bu ci nekk couleur am mi ngi fii boo ci laal rek changé ko di nga gis ne moom day changé carrément kon jërut nekk di kii fii tamit mooy gis nga boo nekkee si biir WhatsApp bi di fi ngay vocalé détail bi fii lii nii mooy affaire bi nekk fii si suuf xamante ni c'est vocal bi nekk fi ngay bind boo bëggee marqué photo yooyu yëpp moom tamit ay couleur am moo nekk nii lépp bi boo ci bëgg a changer rek ay couleur am moom moo nekk noonu yëpp mën nga ko changer. gis nga yii nii tamit ay façon la yu bokkut 3D ay façon la yu bokkut yoo xamante ni si yëpp a kay am nag mën nga tànn bu la neex ma def ko comme mu nuróo saari iPhone ma def ko iOS gis nga boo ko defee iOS mu xaw a nuróo iPhone mais nag yooyu yëpp daanaka jaru ko yëpp solo daal yëppal solo nit ñi mooy yi ñuy laaj mooy boo liiree message si jàmbur du ko xam buñ ko supprimer du deñ ak affaire yooyu noonu kon daanaka yii yëpp dañ koy tënk nii rek def ko dars boo xamante ne si wala leçon boo xamante ni si dinañ ci mën a jariñu yeneen détail waaw kay fii tamit dina amal nit ñi njariñ comme fii li muy jariñ mooy boo bëggee statut vidéo bu gudd wala nga bëgg avant yëpp ngay activé boo activé nga xaar tuuti activé bon yi nga activé yëpp boo leen bëggee réinstallé fii ngay bës rek mu dindiwaat yëpp gis nga fii boo ko activé 30 secondes nga doon mën a stat mais di nga mën a stat 5 minutes fii tamit di nga mën a envoyé vidéo yu bëri fii boo daan stat 10 images donc ngay mën a tapé mais di nga mën a tapé lu bëri waaw kon mbokk yi ñu ngi leen di jox dig daje beneen yi incha allah lii moo nekkoon dars bi doon ko def ci WhatsApp islamique xam naa jamono moo xaw a tënk moo tax ñu tënk ko waaye incha allah buñ ci amaatee ay question rek dinañ ko gën a leeral incha allah jàpp na ni leen fi jàngal lépp leer na tey itam dana leer ci yéen ñëpp kon ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon incha allah leen waaleykum salaam wa rahmatullah